5 vieillards dans le vent dal leen seen yaay ñëw na bismillahi rahmaani rahim xam nga fii si rajo def effet booy ba nga noppi bismillahi rahmaani rahim monsieur le ministre monsieur le président de l'Assemblée nationale chers collaborateurs des ministres chers collègues députés chers membres de la grande coalition Yewwi Wallu, je vous salue. Monsieur le ministre, permettez-moi de saluer vos vaillants collaborateurs. Je vais en citer un, le directeur général de la douane. C'est inévitable, il faut qu'on le cite. J'étais en Égypte, j'entendais ces résultats, les prises, ceci, cela. C'est de ces collaborateurs que le Sénégal a besoin pour avancer. Monsieur le ministre, vous êtes de l'espoir. Je vous le dis, hein, personne ne vous le cache ici. am na cër yoo xamante ne su ko député yi dee joxe waa sa kanam gii lañ xamul nuñ koy def parce que ku jox nit cër nga ku yërëm nit nga ku baax nga lii sëriñ ab sama sëriñ ba lay wax ne dafa bañ sa yaakaaram tas ci yow yàlla bu suñu yaakaar ñun ñëpp tas ci yow yàlla dëgëral la ba li nga sumb nga mun ko eggale. Monsieur le Président, au contraire d'un collègue qui a dit que dañ la ko iñaane ba tax na du ñu jóg yàllaay joxe cër Wallu am na cëram mon frère est là Yewwi am na ay cëram ñi ko nekk ñi ngi fii damay wax ni toujours kuy joxe cër yàlla moo lay jox cër. Je pense que Sénégal bii ñu nekk nii un la et indivisible ma ñëw nag ci sama plaidoyer monsieur le ministre du ma ko fàtte parce que dama gis nga jël en considération sur le rapport la réfection de la voirie qui part de Guinaw Rail Nord à Poste Thiaroye muy une vieille doléance. D'ailleurs ñu am ci résultat keroog rek sama collègue bi mu koy wax dama ne ko yabal nañ fa techniciens yi ñu ñëw ndax 5 ans c'est le lieu par excellence de faire un coucou à mon honorable collègue Samba Demba Ndiaye qui était là avec nous à porter le plaidoyer. Monsieur le ministre, Sénégal gi mooy Sénégalu dépense ñaar téeméer sa budget bi jëmal jël ci considération sénégalais yi fàttaliku ci sénégalais yi dépense quotidienne la ñuy wax nit ñi añee reer laaxee reeree cere ndekkee sombi la ñuy def. Ça c'est sûr. Vous avez diminué. La diminution de ces prix-là ne figure nullement dans le panier du Sénégalais lambda. Xam nga ñaata laa jëndee diwlin dem 32 500 avec facture. Donc monsieur le ministre dama lay ñaan nga fexe yow noppil sama wax day def ci yow effet toppe rek nga mën matu leen fukk la jël waa Benno Bokk Yaakaar yéen waa socialiste loolu laa la mën a wax yow ci yow moomu noonu du ma tudd sa tur ma wax la ni la monsieur le ministre jëlal sénégalais yi en considération nga dimbale ñu ngeen wàññi la dépense quotidienne parce que loolu moo am solo sama wax du ma ko yàq sénégalais yi laa koy waxal sénégalais yi taalatuñu lekkatuñu ba suur naanatuñu ba mandi réeratuñu ba doyal dañoo bëgg ceeb wàññeeku. Monsieur le ministre, les sénégalais de l'AMA Sénégal une vieille doléance de 5 ans ñu wax ko keroog maak honorable député de la France je veux pas le nommer defe naa il est déjà passé Sanu John ñu jox ñu ci loo xamante ne xeex nañ ci ñoo ngi leen di féliciter mais monsieur le ministre topp ko ba mu jeex ah kay des na. Monsieur le directeur général de la douane vous avez des immeubles qu'on nous dit parfois que da ngeen ko am utiliser wu leen ko utiliser leen seen immeuble yi te bu ngeen ko utiliser ngeen di ñu jox li nga xamante ni mooy seen rapport pour bu ëllëgee douanier bu ñu interpeller ci suuf ñu mun ko wax ni ko ñun li nga xam ci Abdourahmane Dieye mooy liggéey parce que man sama wax loolu rek la je fais partie de la famille des douanes mon frère Momar Fam est colonel de la douane donc man dama bëgg kuy liggéey rek ma wax ko ku liggéeyul ma noppi. Monsieur le Président maa ngi lay gërëm di la sant asalaamaaleykum. Merci. La parole à notre collègue Abdoulaye Diouf Sarr. sama gars jaar naa leen bu baax a baax si loo leen nekk yéen a nga am jàmm tey vidéo Mame Diarra Fam bi lañ leen présenté woon quoi muy député fële ci assemblée nationale. mu nekk benn député boo xam ne kenn bañu ko quoi kenn bañu ko man moom daf may faj personnellement man moom kii su ma gisee damay kontaan du waxagum sax damay kontaan kii moom mooy sama député daal mooy sama député ay cause yu noowul lay xeex waaye dafa nekk jàmbaar kii mooy jigéen ci man góor quoi jigéen boo xam ne ñeme na loo xam ne góor yàlla yaa ngi fàtte ñemewuñ ko
ku ko bëgg rek abonné ci chaîne bi def j'aime partage yéen a ma gën a